شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV di ki ko saabal baaxoo ci weeru koor wu ne ak jotaay diine yu am solo ci biir koor gi altine june bu fukk ak juróomi waxtu jotee di ngeen am seen wëppaw waxtaanu koor lu di ci ànd ak boroom xam-xam bu mag bii di sëriñ Jiili Abdou Qadir Jaxate al imam mbokk yi bu ko kenn wuute altine lay am ginnaaw bu fukk ak juróomi waxtu jotee ci saabal tomb net ak ci saabal TV mbokk yi ngir jaruñu ci seen diine wala jaruñu it ci biir weeru koor geeg nu ngeen koy doxalee bu leen tay di yër saabal tomb net ak saabal TV nooy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi yéen yàlla nangul nu فإني قريب أجيب دعوة الداعي